سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp jël yow teg ko si loxo incha allah imam Samba ko jël pour bañ a lim rek masaale na ko si jotaay bi yëpp ndaxte imam Bass lim na li nga xamante ne nii ñoo fi teew si ay ndongo tànk si ay kilifa diine ba si ay invité waaye di jaajëfal association des imams si lu mel nii nga xamante ne nii taxawal na ci jàngat du ñu jàngat xewit wala xew-xew bi nga xamante ne ñun ñëpp constaté nañ ko si société bi mu jëm si wàllum passé ñu leen si jaajëfal bu baax a baax waaye di ñaan Boroom subhanahu wa taala lu ni mel dañ fi dëkk ndax phénomène yi bari na lool te benn jàngat waaye di dalal suñu conférence yi macha allah nga xam ne ñoom ñoo war a wax ñu jëm si jàngat boobu ñoom ñooy njëkk joxe seen réflexion comme ni ñu ko waxee di dalal baax docteur Djibi Diakhaté nga xam ne moo nekk sama ndeyjoor waaye di ko jaajëfal si disponibilité bi temps bi xat na waaye bàyyi na lépp ñëw bokk ak ñun jotaay bi parce que ne partagé ñun li nga xamante ne moom mooy xam-xam bi ñu ngi koy dalal bu baax a baax a baax di dalal encore le juriste Alassane moom tamit la même chose njëkkoon na ay temps ñëwoon si beneen journée boo xamante ne moom jiitu woon journée bi pour préparer journée bi saa su nekk da ngay gis ne rek ca waxtu la si àndal mbégte la si àndal waaye sax si la bopp ndax te bu ñu ñëwee léegi incha allah si présentation bi si xam nga waaye dalal bi nga xamante ne moom mooy imam Ibrahim Khalil Rahman Ndiaye moom nga xam ne sax xaw ko dalal moom moo waroon dalal ak ñoom mbokk yi incha allah comme ni ñu ko waxee nii la waxtaan bi tëddee ki nga xamante ne moom mooy njëkk a jël mooy le juriste Alassane Dieng comme ni ñu ko waxee léegi muy koo xamante ne si la bokk ndax association bi man nañu wax ne ñii si nekk ñëpp les 99% Malick Sy lañu génne école franco-arabe de l'Asie Malick Sy moom mii mu génnee foofu moom Alassane bi mu fa génnee jóge fa dem Fadilou Mbacké wala Abi Bala jóge fa daal di dem université certaine wala li ñu ko indee fii muy wàllum juriste mënoon nañu wax yeneen casquette si moom yu mu am master waaye comme li bu fa toogee mooy wàll woowu ñu yem si loolu incha allah beneen yoon loolu mooy firndeel ne moom si la bokk waaye loolu day firndeel ne école Malick Sy li mu tudd émission kenn xamul yàlla yàlla barkeel leen yàlla fay leen donc incha allah am nañu le temps de 15 minutes si yi commencé bi ñu tëlee comme ce temps bi moom mi nga xamante ne moom mooy Alassane mu fas yéene waxtaane première conférence bi définition cause et effet du divorce selon le code de la famille du Sénégal loolu nag mooy lan mooy divorce mooy mu joxe définition bi ñu wax xam lan mooy divorce ci code de la famille du Sénégal ndax ni mu doon tëddee Sadio Ka Ndiaye dina ñëw ci lan mooy divorce ci beneen wàll kon donc moom Alassane dafay ñëw ci lan mooy divorce ci code de la famille bu Sénégal mooy wàllum juriste mu waxaale cause bi lan mooy sabab divorce boobu waaye mu waxaale ci li nga xamante ne mooy effet yi nga xamante ne nii dina koy am xam naa dina njàmbaasaale tuuti rek lan mooy cause bu valable rek cause rek mën na yaatu waaye cause bu valable ban cause ba ñu nangu ne ñoom juriste yi wala tribunal nangu ne divorce bi mën na am bu dul loolu duñu ko doon
donc moom foofu lay accès li nga xamante ni moom mooy waxtaanam donc dinañu ko jox incha allah 20 minutes su ko defee mu ñëwal ñu ci définition cause et effet du divorce selon le code de la famille du Sénégal. Alassane, bismillah. Merci beaucoup Djibril Diop. Donc ñu fas yéene tàmbali eggali fi ñu nekkoon donc kon ni ma ko waxee sànq Sénégal dafa am ay loi ak ay textes nga xamante ne moo ñu organisé et dans tous les domaines de la vie si lépp li ñuy dund dafa am loo xamante ne moo ñu ci organisé comme ci alxuraan ci wàllum diine am na surat spécial bu wax si divorce si talaaq moom la suñu imam sànq doon liir bi doon jàng léegi Sénégal li jëm si wàllum divorce dafa am loi bu ñuy wax code de la famille moo ko encadré mu am chapitre spécial ba nga xamante ne lépp lu si divorce rek lay wax muy au niveau mooy article 153 ak li si teg donc boo ñëwee si partie boobu divorce mooy ni ñu ko définir juridiquement mooy mariage bu jeex donc fu mariage amul divorce mënu fa am il faut d'abord mariage am donc bu mariage jeexee foofu la ñuy waxee divorce nag wax naa ko léegi juge rek moo ko mën a def mariage mën nañ ko defee fu ñu neexee mën nañ ko defee si jàkk yam foofu après mën nañ ko defee dans le cadre coutumier mën nañ aussi tamit te li ñu recommandé mooy bu loolu amee ba pare ñu dem au niveau de l'officier de l'état civil mu célébrer ko pour nga am acte de mariage mais boobu c'est pas une obligation mais divorce juge rek moo mën a wax ne divorce am na donc vous comprendrez aisément que ne ñu bari ñu ngi wax ne divorce nañ si wàllum diine wala si wàllum leneen xëy na bu moom ci yoon problème mën a am parce que bari na divorce yu bari ya nga xamante ne juge constaté wu ko donc soit juge moo koy constaté wala juge moo koy décidé mais quel que soit alpha il faut que le divorce soit prononcé devant un juge loolu mooy première définition bi may wax donc divorce code de la famille daf ko def ñaari forme de divorce muy divorce la nga xamante ne waxtaan bu jubóo la muy consentement mutuel mu am beneen forme de divorce ba nga xamante ne c'est un divorce contentieux donc am na ñaari forme de divorce consentement mutuel bi mooy ñaari way dencante yi ñoom ñoo waxtaan ba jubóo ba pare am et que pour que loolu mën a nangu dafa am ay conditions yu ci war a am muy que ne waxtaan bi décision bi dafa war a doon libre warul am benn contrainte warul am aussi benn vice mais aussi dafa war a leer nañ ñaari way dencante ñooy toog waxtaan dem ba xam ne seen mënatuñu nekk ñoom ñaar ñu waxtaan ba jubóo dem devant le juge wax ka ne wax ko wala ñu bind parce que même boo mënul bind boo ko waxee juge bi à travers son greffier yi nga wax que ne da ngeen bëgg a divorce moom daf koy transcrire donc loolu mooy divorce par consentement mutuel yéen ñaar wax ngeen ko ba def mais il faut que ngeen dem ci juge léegi juge bi moom boo ngeen demee foofu dafa am moom aussi lu mu war a def parce que du da ngay ñëw rek ne dañuy ñëw pour divorce juge bi nangu ko parce que juge bi am na lu mu war a contrôler parce que balaa ñuy def divorce bu dee am ngeen ay doom juge bi dafa war a jël en compte doom yooyu noonu bu divorce amee lan mooy doon seen position ak nag lañ leen di gérer donc yooyu ak kan moo war a am garde enfant yi ak seen bien yi ngeen am ensemble nan lañ koy répartir donc loolu muy la nga xamante ne condition la pour que divorce bi mën a am muy divorce par consentement mutuel loolu aussi dañuy wax que ne divorce bi aussi même loolu bu amee bu ngeen demee ba devant le juge ba waxtaan ba jubóo dafa am ay pièces ya nga xamante ne war ngeen ko joxaale juge bi pour que moom mu mën si basé wu pour prononcer le divorce
wax naa ko léegi soit da ngay dem ngeen bind yéen ñaar ngeen signé ngeen dem soit ngeen dem ngeen wax verbalement devant le juge que ne da ngeen bëgg divorcer bu ko defee aussi tamit da ngeen di defaale yéen ñaar bien yi ngeen am yëpp ak doom yi ngeen am yëpp ak lépp li nga xamante ne am na si biir mariage da ngeen koy bindaale devant le juge wax ko et loolu bu amee ba pare juge bi dafa am pouvoir bu mu def parce que du am na pouvoir yoo xamante ne code de la famille may na ko muy au niveau de l'article 161 donc yéen ñaar waxtaan ngeen ba juboo ba ñëw devant le juge mais terewul juge bi am na rôle bu mu war a def am na pouvoir bu mu war a def parce que wax naa ko léegi nee naa am na ay pièces yu ñu war a fournir juge bi day vérifier ba xam pièces yooyu nga xamante ne loi bi wax na ko ba xam ndax mat na ba pare juge bi aussi loolu bu amee dina waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ñëw malgré ñoom ñaar ñoo jubóo ne dañuy def divorce mais juge bi dafa am pouvoir waxtaan ak ñoom vérifier aussi que toutes les conditions yi nga xamante ne loi bi wax na ko ba xam ndax ñooy respecté nañ ko et aussi dafay poser question bépp bu mu jàpp ne am na solo par rapport ak li nga xamante ne moo jëm si wàllu xale yi nga xamante ne ñoo juddoo si divorce donc xale yi dama koy wax toujours xale yi doom yi judd si divorce doom yi judd si mariage am importance si décider si juste décider divorce parce que dañ koy wax toujours sur l'intérêt supérieur de l'enfant day prime parce que xale yi dañ leen di protéger donc balaa muy def divorce balaa mu koy prononcer il faut que jël des garanties très claires pour xale yi nga xamante ne ñoo juddoo ci mariage bi lan mooy doon seen ëllëg lan lañ leen di gérer et que aussi juge bi bu dee vraiment jàpp na ne toutes les conditions sont réunies donc juge bi mën na constater sur le champ le divorce boobu mooy divorce par consentement mutuel mooy divorce ba nga xamante ne ñaar réglé nañ seen problème yëpp avant ñu ñëw devant le juge amul benn problème bu dee jàpp ne aussi que ne am na la nga xamante ne jaaduwul wala normal wala respecté wuñu ko juge bi daf koy wax partie yi et wax leen aussi que ne li ñu accord bi ñu amoon ñoom ñaar pour def divorce nañu ñu dem ñu xoolaat ko un mois après ñu doog a ñëwaat donc malgré bi ñuy ñëw jubóo nañ mais juge bi contrôlé na xam na ne am na lu manqué soit par exemple garde enfant yi soit am na la nga xamante ne c'est des questions d'ordre public respecté wuñu ko donc juge bi daf leen renvoyé dem leen malgré ñoon ngeen ba jubóo mais dem leen ngeen waxtaanaat ba ngeen corriger li nga xamante ne moo manqué pour ngeen mën a ñëwaat kon ñu doog a égaler la procédure et loolu aussi juge bi aussi bu dee dafa constaté que ne waxoon nañ que ne ñoom ñaar dañu ñëw jubóo mais à travers enquête yi muy def mu constaté que ne am na kenn si way dencante yi nga xamante ne am na lu manqué ci moom wala consentement dañ ko forcer wala am na vice juge bi dafay rejeter la demande malgré bi ñu ñëw xamuñu ban forme la ñu amee consentement bi ñu ñëwee juge bi à travers observation yi muy def avantage yi muy def ak ñoom constaté ne am na lu manqué soit kenn dañ ko forcer kenn ki soit ni ñu amee consentement baaxul wala am na lu desee leer juge bi malgré que ñoom ñëwoon nañ ne waxtaan nañ ba jubóo juge da leen rejeté parce que moom juge am nañ pouvoir vérifier ba xam ndax li ñuy wax dëgg wala dëgg et dans ce cas juge bi dafay bu dee nag lépp réglé na juge bi dafay prononcer la décision de divorce loolu mooy divorce ba nga xamante ne waxtaan nañ ko bu jubóo muy consentement mutuel boobu amul problème bi am problème mooy divorce contentieux bële ñaar ne la ñoo demoon ensemble devant le juge mais bi kenn sooy dencante yi moo dem ba jàpp ne mënatul nekk ak moroomam moom mu dem def une demande devant le juge pour demander le divorce loolu mooy par voie contentieux et loolu dafa am 10 causes parce que du lu la neex rek ngay dem devant le juge ne ko damay def divorce juge bi nangul la ko am na 10 causes ya nga xamante ne benn si causes yooyu noonu bu ci amee rek juge bi mën na ci basé wu à travers loolu pour prononcer le divorce dafa am 10 causes yu code de la famille wax 10 causes yi benn bi mooy
kenn ci way dencante yi mu absent mooy une absence xam nga ñun fii en tant que bu ñuy wax absent mooy ku nekkul ci salle bi fii mais en droit ku ñuy wax absent dafa définition absence dafa am beneen définition muy ñaari way dencante yuy nekk kenn ki dem na amuñu si moom benn nouvelle donc ku ñu toog 1 an te amuñu si yow benn nouvelle kooku beneen way dencante bi man na dem devant le juge que ne kat man sama jëkkër wala sama jabar toog nañu 1 an amuñu si moom benn nouvelle damay demander pour que nga def d'abord une décision de présomption d'absence donc 1 an da ngay dem ci juge wax ko loolu léegi juge bi boo ko waxee à partir bi nga ñëwee juge bi am na beneen 1 an pour vérifier pour ñu def investigation pour xam ndax nit ki mu ngi dund wala dundul 1 an bu weesoo aussi amuñu benn si moom si benn information si moom juge bi dafay prononcer une décision de présomption d'absence donc ñu ngi jox ne kii daal nekkatul à partir de cette prononciation de cette décision là dañuy compter waat beneen 1 an beneen 2 ans la ñuy compter waat sur 2 ans yooyu noonu malgré ñu juge bi dafay def ay investigation du continuer de recherche yi donc 2 ans yi bu jàllee te am na si moom benn nouvelle foofu le juge bi di prononcer la décision d'absence kooku la ñuy considérer que il est absent donc à partir de ce moment beneen conjoint bi mën na demander le juge que ne man sama soxna wala sama jabar damay demander divorce parce que dafa absent loolu mooy première cause procédure mën na continuer ba déclaration de décès parce que absent bi aussi tamit yeneen mbokkam ñooñu aussi mën nañ bu ñu defaatee yeneen 10 ans mën nañ def devant le juge te am si moom benn nouvelle mën nañ dem devant le juge pour déclarer le décès de la personne et le décès déclaration de décès boobu dafay am même valeur juridique que nit ku décédé parce que 10 ans amuñu si yow benn nouvelle malgré toutes les investigations dañuy juge mën a def loolu donc première cause mooy absence deuxième cause mooy par adultère mooy ñaar ñuy way dencante kenn ki njaaloo loolu bu amee kenn si way dencante yi mën na def demande de divorce pour adultère parce que bu ñu prouver que ne am na way dencante yi am na kenn ku si njaaloo kooku aussi cause de divorce la beneen bi muy condamnation de l'un des époux à une peine infamante mooy ka nga xamante ne dañ ko condamné par justice mais peine infamante c'est une peine accessoire donc dañ lay condamné par exemple ne la tëj nañ la 2 ans mais dañ ci dolli beneen peine mooy yow déjà mënatoo liggéey yenn liggéey ou bien retiré nañ sa droit civique wala sa droit sa yenn droit yi donc loolu c'est une question d'honneur donc dañ lay tëj ba pare wala ñu condamné ba pare mais dafa am lu ñu ci dolli donc loolu bu ñu ko defee si nit si décision boobu noonu kenn sooy dencante mën na demander divorce beneen bi aussi muy défaut d'entretien de la femme par le mari parce que góor moo war a yor jigéen góor bu demee ba mënatul yor jigéen yoratu ko ni mu ko war a yoree ku jigéen ki mën na demander divorce refus de l'un des époux kenn ki aussi par exemple avant ñuy mariage ñaari way dencante yi mënoon nañ jël ay engagement ne bu ñu marié ba pare dinañ def nangam ñu dem ba ci biir engagement yooyu ñu jëloon kenn ki defu ko keneen ki mën na demander divorce devant le juge beneen bi mooy pour abandon de famille képp koo xam ne da nga bàyyi sa famille wala sa domicile conjugal loolu aussi cause de divorce la beneen bi muy mauvais traitement war a nit bu ngeen ñu sëy da ngeen di am traitement yu normal mais koo xam ne da nga koy traité de façon bu baaxul kenn ki mën na demander divorce beneen bi mooy stérilité définitive médicalement constatée bu ñu demee ba constaté que ne si way dencante yi kenn dafa jaasir lañ koy tuddee xaw ma ku mënul am doom boo xamante ne dañ koy constater médicalement kooku kenn ki mën na demander divorce beneen bi mooy feebar boo xamante ne dafa doy waar te mënatul wér loolu tamit bu amee si wa ñaar way dencante yi kenn ki mën na demander divorce beneen bi te bii gën a garaaw mooy incompatibilité d'humeur boobu bu ñu xoolee divorce 95% de ces causes boobu noonu bu demee tribunal dañ koy déclarer divorce donc 10 causes yooyu noonu benn bu ci amee juge bi mën na ci basé wu pour
prononcer le divorce. Et procédure de divorce bi donc kenn si way dencante yi mooy dem devant le juge demander ko et demande bi mën a doon oral comme ni mu ko waxee comme mën a doon écrite et juge bi toujours dafa am rôle bu muy jouer donc juge bi kenn bu ñëwee def demande divorce daf koy déglu waxtaan ak moom parce que juge bi divorce par voie contentieuse bokkul ak divorce par consentement mutuel. Divorce par voie contentieuse bu ñu xoolee day jël temps bu bari parce que loolu juge bi dafa am rôle bu mu war a jouer juge bi dafa am obligation concilier les parties. Juge bi boo ñëwee da ngay def demande de divorce juge bi dafa am obligation waxtaan ak ñaari parties pour ñu leen jubaale donc loolu je pense que jar nañu bàyyi ci xel juge bi dafa am obligation concilier les parties pour waxtaan ak ñoom pour jim leen jubaale pour que divorce bi bañ a am et que loolu bu amee bu dee juboo am na juge bi dafay dañuy constater loolu bu ko defee procédure de divorce bi du continuer dafay foofu lay yem d'accord léegi nag bu ñu demee nag ba malgré tout cela waxtaan nañ parce que même juge bu leen di déglu si pour waxtaan ak ñoom seen avocat dañu teew ñoom ñaar rek ñooy teew mu waxtaan ak ñoom convaincre leen wax leen ay observation pour que vraiment bu dee mën na ñàkk divorce bi mën na ñàkk ñu annulé ñu yem foofu noonu waxtaan ba am conciliation ñu constaté ko bind ko bu ko defee procédure divorce bi foofu lay yem loolu bu amul nag bu dee waxtaan amul aussi tamit procédure bi dafay continuer et que loolu aussi bu amee ñu continuer procédure bi donc c'est des audiences à plusieurs audiences lay doon yu ñuy renvoyer toujours dans le xikma bi renvoi yëpp xikma bi mooy ñu waxtaan balaa ñuy def décision que ñu mën a jubóo donc il faut aussi tamit ñu procédure de divorce bu ñu ko déclenché mën na fa yem ñaari cause mooy tax mu yem fa li ñu ko continuer benn bi mooy bi mu wax tout à l'heure mooy bu ñu amee conciliation mais aussi kenn si way identité bu ne dafa décédé ñaar ñi nga xam te dañu demoon intenter action en justice pour divorcer kenn bu si deewee procédure foofu lay yem donc du continuer bu ñu waxtaanee bu juboo am conciliation procédure aussi foofu lay yem beneen bi aussi mooy il faut que waaw même tuuti rek beneen bi aussi mooy divorce même bu ñu defee jugement yi ba pare ñaari way dencante ku si d'accordul am nga possibilité def recours donc toutes les décisions de justice mën nañ si def recours donc même bu dee juge bi décidé na divorce am na ku si d'accordul si ñoom ñaar mën nga def recours ba nga xamante ne da nga koy def beneen bi mooy aussi effet bu ñu déclaré divorce ba pare lan mooy les effets benn effet bi mooy bu ñu ko déclaré rek mooy divorce bi jeex na amatul et que boobu aussi bu voie de recours yëpp jeexee wax naa ko donc bu ñu defee décision de justice man nga def recours mais pour une période donnée te defoo recours dañuy jàpp ne affaire bi am na autorité de la chose jugée loolu c'est définitif et beneen bi aussi mooy bu loolu jàllee bu divorce amee ñaari way dencante ku ci nekk amaat nga droit amaat jëkkër wala amaat jabar bu dee ku góor ki bu dee dafa signé woon monogamie même bu dee dafay amaat beneen jabar mënul amaat ñaari jabar su signé monogamie dans ta vie ba ngay dee mënatoo am ñaari jabar mënatoo amandoo ñaari jabar donc bu dee ku jigéen ki aussi moom am na benn période bu ñu ko jox muy période de viduité mooy période tëñ bu dee ko décidé tëñ lañ koy wax idda donc may nañ ko 300 jours ba nga xamante ne bu ko jàllee mën na amaat jëkkër donc li ma si waxaat rek mooy ma terminer bii rek incha allah donc mooy divorce aussi bu amee ñaar way dencante yi ku si nekk am nga war nañ am ay dommages ay intérêts donc bu dee ki nga xamante ne moom lañ wax ne moo am tort si
si moom lañ moo tooñ kooku juge bi mën na demander à ce que kii mu nekkaloon mu koy def ay dommages mu def ko ay dommages ak ay intérêts et aussi juge bi dafay décider aussi par rapport wax naa ko tout à l'heure mooy garde des enfants donc parce que garde des enfants yi génn si divorce bi yi nga xamante ne dañu nekkoon dañu juddoo ci mariage bi divorce amee juge bi en fonction de l'intérêt des enfants aussi moom dafay prononcer kan mooy am la garde des enfants donc loolu aussi c'est des conséquences, c'est des effets par rapport ak divorce. Donc pour conclure li mat a jàpp mooy ñaari façon divorce moo am divorce par consentement mutuel waxtaan ba juboo mais devant le juge lañ koy constater wala divorce ba nga xamante kenn si way dencante yi moo dem personnellement devant le juge pour demander divorce et pour mu demander divorce aussi dafa am 10 causes ya nga xamante ne si juge bi loolu lay sukkandiku pour prononcer la décision de divorce. Donc par rapport ak temps bi nga xamante ne moo ñu xoj donc damay yem foofu donc in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ngeen baal ñu point bu nekk conférence li ñu bëgg wax ñoom xajul ci temps bi moo tax dañuy essayer tënk rek xëy na ñenn ñi di ñëw di jël ay parole mën nañu su mottali na bëri donc dañuy ñaan loolu rek ñi ci des ñu jéem a njëkkalante ak temps bi ñu leen di tàgg loolu moo ko waral donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom professeur defe naa ne li mu fi wax leer na duñu ci jaaraat rapidement dañuy daw jox ki nga xamante ne ni moom mooy docteur Djibi Diakhaté moom mu war a ñëw ci li nga xamante ne mooy les causes du divorce et les voies de solution du jar muy jaaraat ci définition beex yu ni mel mais moom dafay dugg rek directement ci causes yi nga xamante ne nii moo koy waral wala lenn ci causes yi koy waral yoon yoo xam ne xëy na mën nañ ci jaar pour am ci li nga xamante ne ni moom mooy solution moom professeur Djibi Diakhaté di professeur université de Dakar di professeur Ivry Paris di professeur di président conseil scientifique IAM aussi en même temps di coordinateur de l'observation de la citoyenneté de la ville de Dakar def naa ne buñ ko présenté noonu rek dina doy waaye na mënoon na gën a gudd waaye temps bi duñu ko may Yoff nag moom miin na ko moom it miin na Yoff parce que ñëw na ay conférence yu bëree donc moom xam naa ne bu ñu ko joxoon 5 minutes sax dinañu ko mën a tënkal macha allah moom waaw kàrkal la donc professeur ñu ngi lay dalal bu baax di la jox kàddu gi di la wax yàlla na yàlla may la ubbee yàlla fecc làmmiñ bi ba li nga yéene mu mën a jotal si askan bi bismillah professeur. bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di am mbégte lool di teewaat fii di waxtaan ci thème boo xam ni thème boo am solo la di ziar ñëpp modérateur ñu ngi lay ziar bu baax yow sama turandoo nee nga juróomi minute dina ma doy waaye comme sama turandoo nga bu ma xaabaabale tamit di ma baal maanaam daf maa dóor ma dóor ko man ba moom tamit xarka la noonu baax waaw léegi man ci li may jàngat mooy ñun suñu penc yi démb dañ daan takk sëy te takk lañ ko tuddee takk mooy loo xam ne dañ koo téye ba mu dëgër te buñ daan takk bari na ci suñu penc yi fii ci Afrique de l'Ouest dañ daan joxe guro xam nga guro dafa wex waaye ñaari ŋàdd yi nga xam ne ñoo ko composé lu mu wex ñi ngi jàpp ñoom ñaar bañ a bàyyi ŋàdd bu nekk yaa ngi téye sa morom kon sëy du lu neex waaye naqar bu mu mënti am ñoom ñaar na ngay téewante rek te bañ a bàyyi noonu lañ doon fasee sëy mu nekkoon loo xam ni ay kilifa ñooy toog ay mbokk ñoom ñooy toog ci lépp nekk ci yiw lekk nekk ci teg nekk ci jàmm moo tax suñu dëkk yi lay wax ne kooku tubaab la mu ni seen dëkk yii ku fa nekkul mbokk noonu la mbokk rek mu ni même gan bu ñëwee dinañ ko dugal ci mbokk bi mu ni looloo tax ku ñëw sant Traoré ñu ni la Traoré mooy Diop ku ñëw sant Coulibaly ñu ni la Coulibaly mooy Fall ku ñëw sant Diatta ñu ni la Diatta mooy Ndiaye
ku ñëw sant jaxate comme man ñu la jaxate mooy baax mu ni mbokk rek moo fa xëy mbokkoo jooju moom moo tax bu kan takk sëy day nekk loo xam ne dafay wéyale mbokk yi day ñëw ba dëgëral mbokk yi kon dañuy ko juddoo ci loolu mu am lu ñu tax bu fàtte leen mbokk boobu rek day mën a loolu tax bu jàng ñëpp dañ ci benn ku ci nekk ci ndam li ba ndam ñu ne ndawal nga ca diggu ndab la mag ña doomu ñoo am sañ-sañ la mag ñi mën nañoo jàpp ne ñooy njiit yi nekk ci dëkk bi ndawal bi mooy alal bi ñu bokk waaye amul benn mag buy jël ndawal yi teg ci kanam da koy bàyyi ca diggu ndab la xale yi nga xam ne jotewul ci mu dagg tegante ci seen kanam maanaam alal bi ñu bokk dañ ko war a séetoo ba ko ci nekk lañ ko war a jot la jot ci loolu lañ doon yare ci ab kër loolu lañ doon yare ci ab sëy waaw léegi lu indi ñu dem ba jëmmi jamono mbokk bi tasaaroo sëy yi xaw a yëngatu foo dem ñuy wax fase li ko indi daf cee bokk code de la famille bi sëñ bi doon wax léegi maanaam tubaab bi moom moo ñëw ba indil ñu façon boo xam ne moom la ci wax nga léegi ilimaan mooy tax ilimaan mooy tax sëy juge ba moo koy tas mais loolu problème la sëriñ si fi nekkoon jamono jooju dañoo dajaloo def benn kuréel boo xam ne say numéro tànk ci fóot ñoom kay maanaam si ñëpp ñu ngi woon ci kuréel ñoom bi ñu waxtaanee ci seen biir ba pare dañoo di président ànduñu ci parce que àndul ak suñu gëm-gëm àndul ak suñu aadaat suñu bés boo xasee ba am benn soxla nga daan man monogamie laa signé soxla boobu ak nu mu mën ci mel da ngay des ak moom wala boo ko wàccee tamit mu doon am yeneen ñaar kon da ngaa fa ñu dugal ñu ci loo xam ne amul lenn dañu koo dem jël ko tubaab ba ñàkk ñëw daal di doxalee ko ñun suñu béy donc tubaab bi dafa ñëw li ñu doon doxal yëpp mu ñëw daal di koy jël teg na leen indi façon ñu dem topp loola ñun ñoo dem parce que tubaab moom ci dëkk maanaam sëy xam nga tubaab yi dañ doon wax ci seen code yi sëy mooy loo xam ni day boole jigéen ak góor pour ñu am ci jaboot léegi dem nañu ba dindi loolu nee nañu sëy mooy xam ni ak nit dañoo waxoon jigéen góor léegi dañ ni ñaari nit xaw ma xam ngeen ñu ma bëgg a wax waaw léegi dañ ni ñaari maanaam ñun dañoo ñu ko ci dara dañoo bokkul ci dara ak ay gëm-gëm léegi dañ dem ba fekki leen ca loolu ñu ne est-ce que xam ngeen léegi bëri na ci jigéen ñoo xam ne balaa si maanaam feet bi balaa ñun buñ maanaam buñ ñëwee suba ngay si da ngay woo sa borom yëpp ngeen ñëw daje nga def lu la neex balaa ngay dugg ci sëy ba parce que ñu mel ni ba koor gi ñëw rek ñiy wax koor gi ñëw dañuy tëj saison bi ñu génn def léegi ba léegi nag tubaab bi ñoom dañuy def ni dañoo ne booy sëy da ngay def fête bu mag léegi ñoom it bu ñuy tas léegi dañuy def fête bu mag pour wane ni tas nañu suñu xale yi ñi ngi tàmbali di toppandoo loolu parce que léegi lu xaw ca tubaab bi rek ñëw ca ñun waaw léegi boo tasee sa sëy da ngay def ene comme niñ koy kiwee ñëpp ñëw fekk kii kon wane ni man bég naa lool sama sëy tas na waaw mais loolu yëpp lu ko waral moom mooy njaboot gi ci boppam suñu problème bu famille la njaboot gi dañ daan yar démb ak bërki démb booy wax nag njaboot gi mooy attention tey jii sa kër mën nga koo téye na nga ko war a téewee waaye nag xale bi bu génnee beneen affaire la maanaam école bi ndax ma ngay yar mbedd bi ndax ma ngay yar télévision bi ndax ma ngay yar est-ce que état bi fa mu war a teg tànkam ma ko fa teg loolu moom mooy coow li tey jii xoolal ubbil suñu télévision yi nga xool bu ñu li ciy ne bu njëkk ba boo daan seetaan théâtre boo daan seetaan ñoom jamonoy tey wala ngay seetaan fàtte naa ñeneen yi daaray Kocc boo seetaanee seen théâtre da ngay yéeme dañ lay wax loo xam ne dafay am njariñ ci sa njaboot da ngay kontaan lool di ko xool
mais léegi seetaanal suñu théâtre yi ba xam lu ci ne wala nga xool yeneen film yi nga xam ni moom la ñuy wax les télénovelas nga xool li ci ne lu kéemaane la loo xam ne mi ngi xew ci suñu dëkk bi bis bu ne léegi nag mu des gone yi tënk seen bopp ci loola maanaam tënk seen bopp ci di léegi man maa moom sama bopp nu ma neex laa koy waxee mais loolu dafay am problème sëy dafa am ñu ko daan organisé dañ daan am baay am ndey loolu mooy amoon solo te kañ la daan baayale du woon ne ku baax la ku am xel bu rafet la ku mën a dox lu jekk la ñu bàyyeel la ko mu lay gunge di la toppatoo di la wan yoon ku jigéen tamit ñu xool jigéen boo xam ne jigéen bu baax la jigéen bu téye njabootam la jigéen bu am xel la ñu ndayeele la ko waaw mais léegi ndax noonu la ñuy bàyyeelee ndax loolu la ñuy ndayeelee mu nekk loo xam ne dafa changé complètement ci biir ci yar bi ci famille bi dañu ne gone yu bëri seen ndey génn àdduna ba ñu daaxee mi daan gone yu bëri seen ndey génn àdduna ba ñu daaxee mi daan ndax li rey buñ ko daaxee rek gone gi am ñu naan mooy ndey day xëy daw bàyyi xëy daw gone yi kenn amatul ku leen toppatoo mais gone boobu bu màggee tamit nga dugal ko ci sëy jox ko muy sëy mais njaboot parce que jàng ko ci biir kër gi dafa am loo xam ne ci biir kër gi nga koy jàngee donc man dama yaakaar ni benn solution bi njëkk moom mooy kër gi nañ ko téewaat nañ ko doon téewee te waajur yi gën a jege xale yi benn bi ci topp moom mooy nga xam ne ñooy suñu nguur gi code de la famille bii ñu am tubaab bi moo ñu ko jox du suñu bos loolu moom mooy dëgg ay calcul da ngay gis koo xam ne naa dugg ci kii am na alal tàppaas ko ñu dem tribunal muy dagg ci la mu am di ma ko jox loolu moom mooy dëgg nan nga mën a déggee waa ji am na lu ma digoon léegi dem nañu ba ci biir gis naa ni amu ko léegi naa dem ñu tas loolu mooy lan mais xam nga vraiment loolu responsabilité nguur gi am na ci responsabilité mais ñun ñi tamit am nañ ci responsabilité taxawaay ba ñu war a taxaw ni code bii du suñu bos lii parce que famille nag mooy li ëpp importance ci pénc famille mooy li ëpp importance ci pénc boo gisee monde lébu am taxawaay bu dëgër parce que dañoo dellu ci kër monde lébu bi yëpp benn kër benn république logo pourquoi ñun ñu vraiment franchement suñu dëkk yi ñun dañoo ñàkk bopp quoi boo démocratie république ñun la demal nga jàng tubaab yi nii lañ koy organiser te boo demoo ci lébu yi ni ñu organiser seen république loolu moom mooy complexe rek la ñuy développé rek complexe rek jàpp ni tubaab bi moom mooy bu baax suñu jigéen ñi léegi ay tubaab lañu loolu moom mooy dëgg suñu jigéen ñi ay tubaab lañu góor ñi ay sax lekkatuñ ca kër faf ndax jooju ma doon wax nga xam dañ ko doon téye ñenn ñi lekkatuñ ca kër nañu daje restaurant ay dencate laa lay wax de nañu dem restaurant nañu dem fële nañu dem fii nañu dugg fële mais loolu naka loolu suñu famille yi mi ngi tas man loo yàggul matul ñaari weer Touba woon nañ ma fay def waxtaan ci mbirum sëy tamit ñu ne ma problème bi yëpp tas na fii mais kon loolu nag bu amee ci am réew nga xam ni sëy moom mooy yittee bi te sëy yooyu mi ngi am problème surtout sëy xale yi lépp ñu bëgg koo def ci TikTok rek sëy rek ñëw wane ay or wane xaalis wane ko TikTok daal ni mariage validé ñu teg ci ñaari fan divorce ba ñun ñëpp ñu xam ni lii jafe-jafe la problème la ñu taxaw daal ni nañu pat dañu koy seetal drogue bi ni xuus ci suñu réew drogue de synthèse bu ne mi ngi ci réew drogue de synthèse bu ne couche ecstasy ni ñu mel léegi ci drogue kenn xamul lu mu doon moo tax nag wax dëgg yàlla war nañu gën a man dama ñaar ci réew jumaa yoo ñëpp def leen parce que loolu nag dafa delloo ci famille bi ñu téewaat famille bi téewaat suñuy ndaw lu ko may fa ñu jëm du ñu xam fan la te ñun ñëpp waaw te ñun des na 5 minutes te ñun ñëpp gis nañ ni les fa ñu jëm ñi baaxul ñun ñëpp gis nañ li xew ci réew mi léegi ñii li xew ci réew mi ku ne gis nga ni fa mu jëm baaxul
li suñu ndaw yi ñu ci bëri wax heureusement du ñëpp mais ñu ci bëri ci suñu ndaw yi yoon ba ñu jël du yoon bi gën kilifteef amatul ci réew mi kilifteef amatul ci réew mi te kilifteef fu mu amul rek musiba am fa kilifteef fu mu amul musiba am fa démb damay dem waxtaan pour ma ko wax sëñ bi ma ne dafa am waay joo xam ni foofu laay terminé waay ji dafa yeewu suba daal ni dëkk bi suñu dëkk bi dara amatu fi dëkk bi dara amatu fi mu yeewu yee soxnaam ne ko comme dëkk bi dara amatu fi nañu màng nañu dem beneen dëkk boo xam ne am na dara soxna si ni ko kon noonu baax ñu jël seen mbaam bi ñu am waa ji jël mbaam bi jël saako dugub bi mu dese woon teg ko ci kaw mbaam bi jël soxna si ni ko toogal ci kaw saako dugub bi man ma wommat mbaam bi ñu dem waa ji jël na mbaam bi jël saako dugub bi teg ko ci kaw mbaam bi jël soxna si teg ko ci kaw saako dugub bi moom muy wommat mbaam bi ñuy dox yi demee ba ci diggu àll ba dajeeg benn waay kooku ni leen yéen foo leen jëm ñu ni ñun mu ni ko suñu dëkk dafa dem ba dara amatu ñii wuti dëkk bu tane mu ni ko comme amu leen dara mu ni waa ji comme amoo dara teeg maa jaay sa mbaam bi ak li mu sëf waa ji ni ko ayta ñu waxtaan ba d'accord waa ji daal ni soxna si wàccal jaay naa ko mbaam ji ak li mu sëf waa ji ni ko déedéet soxna si bu mu wàcc ndax man li ma waxaale mooy mbaam bi ak li mu sëf te li mu sëf mooy dugub bi ak soxna si lépp laay jël waa ji ni ko ay la yooyu wax nga dëgg de jëlal kooku jël soxna si jël mbaam bi jël dugub bi waa ji moom doom di dox ba yegg ci benn dëkk bi mu yeggee ci dëkk bi mu ni damay laaj ci gën a mag ci dëkk bi mag bi ne ci dëkk bi ñu joxoñ ko benn kër mu dem ca kër ga daal di fëgg xale bu ndaw ubbil ko mu ni xale bi ana sa maam xale bi ni ko sama maam dafa tukki mu ni ko kañ lay ñëw mu ni ko ñëwagul léegi de lan mooy sa problème mu ni sama problème yow tuuti nga ci mu ni ko wax ma rek parce que sama maam ñëwagul léegi mu expliqué ko problème bi xale bi ni ko loolu ki koy def ci dëkk bii mooy jaaykatu yàpp bi fi ne boucher bi nekk ci dëkk bi mooy def loolu boo demee da nga koy fekk ci boucherie di nga fekk mu rey lakk boo demee nee ko sa bopp bi ñaata nga koy jaay moom day foog ni bopp nag bi ngay wax nee ko sa bopp bi ñaata nga koy jaay waa ji ñëw fekk ko mu rey nag mu ni ko sëñ bi sa bopp bi ñaata la mu ni ko 1000 francs mu jox ko 1000 francs waa ji ni ko jëlal bopp nag bi mu ni ko déedéet man sa bopp bi laa waxaale mu ni ko daal xam nga lii am mooy dafa mel ni yow mii laa jëloon sa soxna léegi dama lay delloo sa soxna te nga bàyyi maag saw bopp waa ji dellu ca dëkk ca kër ga fëgg xale bu ubbi mu ni ko waaw yow noo def ba xam solution bu mel nii mu ne ko man sama wetu maam laay toog nit day am kilifa maa ngi leen di gërëm di leen sant. macha allah docteur éminent docteur Djibi Diakhaté vraiment soo gisee ni mu faram-fàccee thème bi ñu ko jox daanaka da ngay mel ni doo sentir wax na cause war na solution saa yu waxee cause rek nga siy taftal solution bi si saa si loolu nag defe naa ne li mu nekk pédagogue moo ko may yàgg traité yu mel nii aussi dafa koy yombal ñu ngi koy jaajëfal bu baax professeur li mu fi wax duñu si jaaraat ñu njëkkalante ak temps bi comme ni ñu ko waxee woon sànq xam naa ne moom ki lay xeexee ndek wax Oustaz Ibrahima Ndiaye si moom jël micro si moom du yomb Oustaz ñu rek ci temps bi incha allah parce que waxtu yi daf ñoo xaw a xoj mbokk yi gis nañu dégg nañu li nga xamante ne ñoom la fi juriste bi wax ak professeur si cause définition ak voie de solution si wàllum divorce incha allah dañuy jox Oustaz mu ñëwal ñu si côté religion moom Oustaz mu wax ñu définition wu divorce l'islam nan la faram-fàccee loolu nan la ko définir moom mooy lan si l'islam mu ñëwaal ñu si aussi acte bi ak naka lañ ko war a defee moom loolu la ñuy indil incha allah comme ni ñu jox ñeneen ñi rek si ay waxtu bu gënee néewit mu baax Oustaz ndax temps bi incha allah kon moom dañu ko présenté Oustaz Ibrahima Ndiaye nee na jaru ko waaye moom it Malick si la génne nee na ma yem foofu kon Oustaz bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyoo di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu jotaay bi defal ñu ko ci suñu misaanul xasanaat. xam naa di doyaloo nuyoo bi ci mbokk yi jiitu fi ñu jaar ñoom ñu yóbbaale ñu. thème bi nga xam ni moom la ñuy waxtaane mooy lu aju ci wàllu passé li nga xam ni noonu la ko islaam jàngalee ak li ci aju ci wàllu acte ci liñ ci temps bi may. parce que nag islaam da ko jëloon comme solution, maanaam ak talaq islaam da ko jëloon mu nekk solution buy régler benn problème. waaye solution boobu mu utalaat ko ay solution pour bañ mu am sax bay solutionné daal mooy problème boo xam ni man loo xam ne day ñëw régler problème nekk xàll ba pare xàll boobu mu utal ko beneen xàll. xaw ma ndax dañ comprendre li ma bëgg a wax wala déet. waaw kon donc fase dafa ñëw pour régler problème waaye pour muy am sax bay régler problème moom ñu utal ko ay solution pour mu bañ am. donc foofu lañ ci yam xam naa dañ comprendre. léegi islam bu waxee fase ci wàllu làkk bi ndax duñ ci yàgg lool ndax temps bi ji mooy mu ne atlaqtu naaqata mooy arsaltuha moom ustafima maanaam boo ne boyal naa gëléem bi mooy dama koo boyal bàyyi ko tënkoo ko yéewoo ko kon libéré nga ko. waaye nag bu fekkee ci sharia nga xam ne lan lañ ci namm mooy xallul isma al munaqidatu bayna zawjayn maanaam nga dindi isma li nga xam ni moo amoon li lëkkale woon diggante ñaari nit ba tax ñu tudde leen way dencante ci sharia. moom laa ko wax wala tumsikuhunna bi ismil kawaafir mooy asma boobu loolu nga bàyyi ko jeexal ko. loolu nag pour sharia wax ni dafa valable parce que bi normal na dafa utal ay arkaan yu tuddee arkaanu talaq. boo demee ci xalilan la ñeenti arkaanu talaq ñeenti la ci indi mooy ahlun qasdun mahallun lafzun wa musa nee na faaw mu am ahlu mooy ñaari way dencante mooy azawj mooy ku góor ki ak azawja mooy ku jigéen ki. wala bu fekkee ñu am wakiil boo xam ne mën ko jox procuration la def na ni ko mën ngaa fase procuration ni ko bu la neex nga fas mu nekk wakiil. bu fekkee ndaw si tamit mu nekk mu xayyara wala mu wakkala ñu tànnloo ko ni ko saa yu la neexee mën ngaa fase sa bopp loolu tam may àtte la. soo waxee sa soxna jox naa fase mi teg naa ko ci sa loxo am nay détail nag ndax mun des lay doon wala danga ko utal app wala nangam ak limbaag yooyu waaye daal foofu laa ci yem rek bu ko waxtu wi laajee bu ñëwee ci question fekkee dina fekk. soxna si kon faaw mu am mooy ahl. beneen mooy xasd faaw nga jëfandikoo baat boo xam ne li ci namm mooy fase ne ko woon ku juum dafa doon wax jox ma fas wi far nga ne fase naa la jublu woo ci loolu da ngaa juum kon même tudd nga baat bi mais xasd bi amul. bi ci topp mooy maxal am faaw ndaw si nekk ci sa buum lépp loo xam ne mawaani li tax fase mënula am yépp dàqu na. sa soxna la sharia xañu la pour nga mën koo fase woo ko ñetti fase du fase moo xam ni moo jiitu sëy bi yooyu yëpp dem na mu nekk maxal. beneen bi topp mooy lafz nga am baat boo jëfandikoo muy tegtale am fase
kon ñeent yi bu amee ba daje fase am na baat yooyu nag ci la ñëw directement mooy li ñu tuddee as siyaw baat yi wane ni nit ki dafa fase soxnaam am na yoo xam ne boo ko waxee boo ko dëgg kenn du la laaj ndax fase nga bëgg a def wala bëggoo fase ndax baat yu daa tegtalewu lu dul fase yooyu alxuraan ñett la ci indi moo tax ku mel ni Ibnu Hazm moom nee na bépp baat boo jëfandikoo ci fase te du ñett yi fase wu ndax alxuraan yii la wax bu njëkk mooy at-talaaq te moom moo gën a bari lu mu ñëw mooy baat boo xam ni moo gën a leer ci fase te moom la yàlla gën a jëfandikoo ñëw na 14 fois ci alquran ci ay façon maddiyaat yu uute moo tax iza tallaqtumu nisaa yaa ayyuhan nabi iza tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddati ñëw na ci lu bari kon baatu fase naa na foo ko waxee kenn du la laaj loo ci namm beneen bi mooy as-saraax fa sarrihuhunna saraaxan jamila kooku boo ko jëfandikoo fase la du la laaj waaye alfiraq wa in yatafarraqa yughni lahu kullan min saati tàqaliko naa ñetti baat yi ku ko wax sa soxna sëy ba tàbbi na passé mi tàbbi na mu des nag li ñu tuddee alkinaayat yi nga xam ni moom dañuy soxla nit ñi laaj ko lan la ci namm boo ko jëfandikoo ci wàllu fase kinaaya yooyu am na xafiya wala zahira buñ koy waxee kooku su ko nit ki jëfandikoo baat boobu dañ koy wax lool na moo ci baat bi mel ni nga ni ko demal seen kër wala yaa fi bàyyi sa bopp boo gisee gure yéen ak yeneen kinaayaat nag kenn mën koo xasul dul wax yii rek la déedéet sans départ rek nit ki yow yaa xool baat bi nga jëfandikoo ak lan ci namm boo ko nee xelil ma ataaya fekk yow fase nga ci namm bu la laajee nga ni fase laa ci namm fase nga te kinaaya waaw léegi kon bu fekkee te ni kinaaya la jëfandikoo da nga koy laaj baat bii nga wax soxna si demal seen kër loo ci namm mu ni am fase laa ci namm da nga koy laajaat ñaata fase nga ci namm ñu bàyyi xel bu baax a baax foofu bu nee benn loolu la ñu wéyal ko bu nee ñaar loolu la bu nee ñett loolu la maanaam kinaaye loo ci jublu rek ba mu des ñu ci settee maa ngi ci ñëw léegi imam Fall yooyu moom bu fekkee da nga wax ni benn laa ci namm benn la bu fekkee ñaar bu fekkee ñett waaye nag bu fekkee da nga ko wax ni ko anti taaliqun albatta fase naa la fase mu dog fase mu facc na albatta mooy lu facc olof boobu docteur bi moo ko xamaa yoo ko moom loolu dañ koy compter ci kinaaye la nag mais dañ koy compter ñetti fase boo ko dee fase naa la fase mu dog mu facc moo xam daxala biha am lam yadxul biha moo xam ndaw si jot ngaa sëy ak moom wala jotoo sëy ak moom nga ni ko fase naa la fase mu dog danga koy compter ci fiqul malik yi al omar yi an nabawi mazhab malik laay waxee nag boobaa dañ koy compter ni ko ndaw si fase nga ko ñetti fase mu dog waaw ñenn ñi ni déedéet même boo ko fase mu buñ ko compter wu ñetti fase dañu ñuy gën a oyofal dañ koy jàppe baynuuna suxra mooy ndaw si pour nga mën koo jotaat faaw nga joxewaat can kon jeex na dafa am baynuuna suxra ak baynuuna kubra ndax ki nga wax nag ni ko fase naa la albatta baynuuna suxra la wala baynuuna kubra ñenn ñi ci ni ñoom ñetti fase la waaye ñenn ñëw oyofal ni déedéet loolu nag day metti nan ko oyofal waaye ci fekkee ci mazhab Maalik moom dañ koy jàppe ñetti fase ci ki nga xam ni jot ngaa jot ak moom wala jotoo jot ak moom waaye nag bu fekkee da nga ko wax bari yetul dañ nga ci man aw xali yetul wala wéet nga dara booleetuma ak yow aw xabluka ala gaaridiki ki nga xam ni jot ngaa joteeg moom fii day taxawaay ñetti fase ki nga xam ne nag jotoo joteeg moom boo ko ci yéenee lay soog a taxawaay ñetti fase mais ki nga xam ne mooy ashab nee na même boo ko ci yéenewul day taxawaayu ñetti fase ñu dem lu dënk foofu bu fekkente ni ci baat yi kinaaye yi nga ñëw sa soxna ni ko yow araam nga ma ab lébu nag dafa gaaw ci baat boobu yéen baal ma yéen lébu yi doomu xaram jeeg araam nga ma
boo ko waxee sa soxna dañ ne taxaw mën na nekk bu fekkente ni dañ cee namm rek ngiñ la ngiñ mën naa nekk ngiñ te alquran loolu la wax yonte bi alayhi salaatu wasalaam yaa ayyuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla allahu lak tabtaghi mardata azwajik lam ca teg qad farada allahu lakum tahillata aymanikum gis nga kon loolu boo ko waxee sa soxna araam nga ma yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ay soxnaam araamal naa sama bopp ci yéen mooy araam nga ma loolu benn dañ koy taxawaay lu ku giñ ni du ma joteeg sama soxna da ngaa giñ am ngiñ la moo tax yàlla bi muy corriger yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko lii nga def am ngiñ la ko yàlla tuddee ni ko qad faradallahu lakum tahillata aymanikum indi naa yoon woo jaar pour nga mën a dañ ci sa ngiñ li te ba muy wax dañ ko li ma tuharrimu ma ahalla allahu lak kon mën nga ko wax araam nga ma waaye fekk am ngiñ lañ ci noonu beneen bi mën nga ko wax araam nga ma waaye fekk yow yaa ngi ci namu talaaq am fase bu fekkente ni am fase nga ci namm dañ koy wéyal am fase la bu fekkente ni nag ngiñ nga ci namm kafaaratul yamin ngay def dafa fàtte kafaaratul yamin pour nga mën a jotewaat ak moom bu fekkente ni zihaar nga ci namm zihaar mooy da nga ko mel ni ku ko nuurale ku ko sa wayjur bu boobaa tamit kafaaratu zihaar lay def soo ko mën a joteeg moom waaye borom xam-xam yéen dañuy wax ni loolu kenn mënu ko tudde zihaar ndax nuróole wu ko ak yaayam waaw kon koo wax loolu nga jàpp bu baax a baax li ma la wax ak yooyu beneen bi mooy bu fekkente ni tamit da nga ko wax araam nga ci man sa soxna nga nam mo ci benn ba day wér boo ci namee ñaar yi day wéy boo ci namee ñett yi day wéy loolu ñu bàyyi ko léegi nag bala maa continuer ma bàyyiloo xel yow mi nga xam ni doo borom xam-xam waaye da ngaa tënk ci benn mazhab wax naa fi ay atte xoolal sa mazhab ba la muy doxale nga doxale loolu parce que nit ñi ñu ci bari dañuy bëgg lu yomb dañ lay laaj benn atte nga ne lii lay wax ñu ne est-ce que amul beneen mazhab bu wax leneen te yow boo ko waxee beneen mazhab bi lu wax xamu ko yow da ngay topp ay ruxas bu fekkente ni nii amoo xam-xam mën a dem ak sa bopp tënkul ci texte yi fiq ba sa dëkk di jëfandikoo loola pour mu atte la parce que nekkoo mu tëri mën a dem ak sa bopp kon loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax beneen bi mooy ban jamono la ñu war a fase jigéen moo lay indi laale solution yi pour fase bañ a bari islam daf koo xatal bëggul mu yomb du temps ba la neex rek nga fase sa soxna benn di nga koo fase mooy lu ñu tuddee ak talaq as sunni fasem sunna da nga koy fase ci jamono boo xam ni ndaw si mi ngi set bicci te sequ leen dara maanaam gisul baax nekkul ci deretu régal nekkul ci deretu nifaas mooy ku am doom te setagul ci gisin nekkul ku yor mbërëg mooy xaydu nekkul koo xam ne tamit dafa laab gisul mbërëg deful waaye da ngeen a jote Abdullah ibn Omar ba mu ko defee fase soxnaam bi mu fasee soxnaam ci benn boo dafa ko fase fekk mi ngi nekk ak laab waaye dafa joteeg moom ci laab bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko demal nga fayli ji ko nga téye ko ba mu gisaat ba baax ba set boobu ñaar la indi ba mu gisaat baax ba set ñaari yoon mooy riwaaye bi nga xam ni dafa wax ni ndaw si dafa nekkoon ku gis baax na ko fayli ji parce que ku gis baax kenn du ko fase na ko fayli ji mu ñëw bu mu ñëwee tam ne ko téye ko ba laab gii ba baax gii mu doon gis mu setti ba gisaat geneen ba setti nga di ko soo ko fasewaat te doo joteeg moom bu la neexee nga téye ko bu la neexee nga bàyyi ko waaye Abdullah ibn Omar nee na qad xusibat alayya tatliqatan Abdullah ibn Omar ne waaye konteel nan ma am fase léegi la dangay gis koo xam ni dana ndaw si ba ma koy fase de da doon gis baax booba setul woon wala jote woon nan loolu tekkiwul ni fase mi du tàbbi de fase mi tàbbi na am na nag ñu wax ni fase du tàbbi waaye ñu ëpp ci borom xam-xam yi jumhurul ulama ba ci mazhab na al maliki boo fasee nit ci période boo xam ne dañ laa terewoon nga fase ko ci fase ma tàbbi na ndax yonte bi alayhi salaatu wasalaam lan la ko wax demal nga fayli ji ko ku ni fayli mooy ku ñu fasewul kenn di la fayli
kon yonte bi daf koo konteel fase bi te Abdullah ibn Omar loolu la wax ne ne konteel nañ ma benn fase. beneen bi mooy ci laab googu nga xam ni moom la nekk bu ci joteeg moom waaye léeg-léeg dañuy gis koo xam ni day joteeg soxna si ci guddi gi mu sang ñu xëy fa ni nekk ñu xuloo mu fase déedéet waru koo fase peut-être boobu du peut-être fase. beneen bi boo ko fase tamit nga fase ko benn fase waaye mer nag ni ko fase naa la téeméer yoon fase naa la fukki yoon yonte bi alayhi salaatu wasalaam ba ko waaj a defee yonte bi dañ ne kooku de bu ragaloon yàlla dina am solution ndax yonte bi yàlla dafa wax ne may taqillaaha yaj'al lahu maxrajan te booba dana wax ni ci ni ñuy war a fase mooy nga fase benn yoon ak ci période yi nga war a fase waaye fase soxna yàlla may la ne defal benn yow nga jël ñett ba jël juróom ba jël téeméer yow koy xam nga sa bopp moo ko xool yaa ngi dégg kon ñu bàyyi xel ci loolu bul mer boo meree ni sa soxna fase naa la ñetti yoon wala fukki yoon ci masab Maalik am nga ñett fase ba'da zawji donc nag léegi nag fu ne nga wër fa du ëpp solution ak naan kenn seedewu ko wala kenn fekkewu ko déedéet loolu teewul fase mi tam kon boo ko waxee moo tax borom de saala dañ wax ni lazimahu kalimatu talaaqu salaasa fi kalimatin waahida boo ko waxee borom risaala nee na lazimahu maanaam daf lay war ñu konteel la ne am nga ñetti fase fase nii nag ma lay bëgg a wax mën nga leen a fase jamono bu mu la neexee ndaw si nga xam dafa ëmb moo xam séq ngeen dara ci guddi gi wala séqu leen mën nga koo fase amul benn problème ndax daa dugg ci ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yada'na hamlahun mooy ñi ëmb seeni ay daat seeni fase yépp fi muy jeexe rek mooy ñu am doom ndaw si nga xam ne tam dafa nekk xale bu ndaw ba du gis baax kooku tamit même boo jotee ak moom bu la neexee boo xëyee fase parce que wallaahi lam yaxid na la bokk ki nga xam ne tamit dafa mage ba gisatul baax moom it jamono bu la neexee fasel doonte joti ngeen ci guddi gi boo xëyee fasel moom la mbokk mi jàng léegi ci aay kon waaye nag bu fekkente ni am na ay atte yu sew waaye xam naa dañ koy jël yi nga fase doonte jot leen a jote waaye waxoon dinaa la jox can tuddoon nga can wala xanis da nga koy jox genn wàllu canam waaye bu fekkente ni nag jote am na fa laha sadaaqu kaamila jigéen moom saa yoo sëkk ak moom rek moom canam ba mat sëkk wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla xanaa lu la may waaye bu fekkente ni nag da nga koo takk nga fase ko te jotu leen a jote dara waaye waxoon nga ko dinaa la jox nangam naa la jox 1 million te jotu leen a jote dara jox ko 500 000 illa an ya'fuuna aw ya'fuwa allazii biyadihi uqdatun nikaah baat baa ngi commencé fay mi ngoog ñu dem bàyyi toog beneen bi am na lu ci ñu bañ nit di ko fase ñu bañ ko ci wàllu fase mooy nit ki nga xam ni dafa feebar kooku tam dañ ko ci yéegal ci jamono yi ni bañ nit di ci fase léeg-léeg dañuy gis koo xam ne daa feebar ba xamatul fu mu nekk wala sonn na bëgguñu ñu fase boo fase nag fase bi dina tàbbi moom waaye ndaw si boo gaañoo ci biir feebar boobu te fekk moom mi ngi ay dawu iddaam ji fase mi jeexagul iddam fase mi day yàqu day sos iddam tënji bu fekkee nag iddam fase mi jeex na ndaw si du la tënji waaye dina la donn moo tax borom xalit adi wa tahdimul ula bu ñaareel bi day màbb bu njëkk ba mooy lan mooy fase mi fase ja léegi nag idday tënji lay def moo tax kon yow mi feebar ba sori waaye bul fase waaw boo fasee gars yi dañuy yaakaar ni daa am loo bëgg kon léegi nag fase am na ba pare léegi ndaw si fan la war a iddawoo léegi dañuy gis koo xam dañ koy fase rek mu oo càmmiñ li mu gaarab camion wala waa ji ni ko génnal sama kër jigéen ñoo moom kër yi yàlla nee na walaa yaxruj nu mu ko waxal sax walaa yaxruj illa an yatina bi faahishatin mubayyina
am na fu mu commencé fii wala wax ni jigéen ñi ñoo moom kër yi ah waqarna fi buyutikunna jërëjëf waqarna fi buyutikunna laa taxrijuhunna min buyutihinna très bien mais ñaar yëpp day xidma kii bi wala taxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina jigéen suñu borom nee na boo ko fasee bu ko génnee këram waxul sax sa kër dañu bu ko génnee këram kër gu amul jigéen du kër benn waaye boo fi tabaxoon kër ba mu rafet te amul jigéen tam amul solo moo tax yàlla ni kër yi jigéen ñoo ko moom waaye tamit ñoom bu ñu jaay fulla naan koo fase mu dem ci mbokkam da nga jàkkaar ne am mooy mbokk nangam déedéet bu def noonu di sa àq la yaa ko moom charia moo la protégé nee na bul génn kër gi illa an yatina bi fahishatin mubayyina lu dul nag mu de la naqaral di fi indi ay farak di la gaarawaale bu ko meer bi romboy mu du ko rëkkëg déedéet boobaa nag wala sax amatoo sécurité mën na ngaa dem ba mën na laa rey wala mu posé na la boobaa na def illa an yatina bi fahishatin mubayyina kon jigéen ñi lan moo tax alxuraan lam ca teg mooy yàlla mën na am mu am lu mu xewalaat ba'da dalika amra mën na am dara xewaat juboo am kon jigéen ñi beneen bi mooy xanaa kenn xam ni moom da nga koo fase ñetti yoon kooku mën naa dem beneen bi mooy ndaw si jamono bu muy iddawu ci kër gi yaa ko ameel dépense yaa ko amal dëkk yaa ko ameel dépense ak ay doomam léeg-léeg nag góor ñi dañuy fase ndaw si fasewaale seen doom yi ñii si say doom lu seen yoon day gis ku fase jigéen fasewaale doom ya du ko joxati dépense du dootul fayati doom yi jàng gedd naa leen génnewaale leen sax kër gi mais ñoom seen yoon nekkuñu si yow yaay seen papa te yàlla wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf wa alal mawludi lahu yow la ñu jural ak ud'uhum li abaihim lépp alxuraan teg ko ci sa kaw ba pare nga jël say doom parce que da ngaa fase seen yaay nga geddaale leen fasewaale leen loolu ndaw si nay ajowoo ci kër gi nga dëkk sang di ko jox muy di añ même ay sax di togg loolu moo ëpp sutura maanaam bu jëfandikoo baatu war comme war mais loolu moo ëpp sutura kenn bañ a xam su ko defee gën a yomb beneen bi mooy ñu bari da ngay dégg mu naan man jàpp naa sama idda ñaan naa ko baat jigéen bu ñaanee baat même buñ la mayul baat looy iddawu day dégg ku naan man ñaan naa ko baat nag mayuma ko waaye man jàpp naa sama idda bu ma amee nangam damay dem sama yoon déedéet waaw parce que dafa mer gis nga ñaan baat waaw bu nga ko mayul kay amoo comme mayuñu la ko kay looy iddawu léeg-léeg gis ku ñëw ci yow ne la man jàpp naa sama idda ba mu jeex ndax ñaanoon naa ko baat tel konte naa ko mat na man damay dem sama yoon te kenn fasewu ko léeg-léeg am ñu ci dem utiwaat ci jëkkër beneen bi léeg-léeg fase ci loxo kan la nekk at-talaaqu bi yadi man kan moo war a fase léeg-léeg da ngay ñëw am ku la wax ne sama yaay moo fase sama soxna sama yaay surtout village yi nga xam dañu am sañ-sañ da génnal sama sa goro te day valable ci ñoom day dem jigéen mooy mu nekkul mu wakkal fase kuñ ko dénkul teg ko sa loxo amoo sañ-sañu fase doon te yaay nga doon te bàyyi nga doon te dan laa bàyyi loolu ci ay xel lu bokk fase ku ko wax fayli mais kan la ñu mën a fayli ki ñu mën a fayli mooy ki nga xam da nga koo fase muy ay dew te iddaam jeexul waaye boo toogee ba idda di jeex bu fekkee kii gis baax na ci mazhabu Maalik bu seetee bu fekkee da ngaa tuddee xuru tuhur wala bu fekkee da nga koo tuddee laab da nga koo tuddee xaydu ci yeneen mazhab yi maanaam bu gisee yoon mu ñetti weer ci koo xam day gis baax nga fase ko ba mu gis baax ñetti yoon te fay li woo ko boo ko soxlaa da nga joxe waat can am na fi ay sëy yu ñuy defar nag te fekk at man gis naa ko ëpp na sax at lu fase nit lu ëpp at ñu ni defaraat nañ sëy bi te joxe waatum can ab sëy amu fa ñetti weer su jeexee
ci ko xam ni day gis baax bu ñetti yoon dafay li woo ko boo ko soxlaa da ngay joxewaat can. ki nga xam dafa mage ba gisatul baax ñetti weer bu ko rombee boo ko soxlawaat joxewaatal can. ki nga xam ni dafa ndawee ba gisul baax bu amee ñetti weer bu jàllee boo ko soxlaa da ngay joxewaat can. ki nga fase léegi tamit te jotoo woon a joteeg moom dara nga ko léegi fase ko léegi boo ko soxlawaatee léegi da ngay joxewaat can léegi parce que du idda. yaa ayyuha alladina amanu ida nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna comme am na rek bu baax yàgg ñi boo ko soxlaa da ngay joxewaat can. fi may tëjee mooy benn point mooy alxolo. xolo ci façon fase la bopp mooy simmeeku moom la sëñ bi doon wax léegi ci wàllu tribunal. très bien xolo mooy simmeeku nag mooy ndaw si ci boppam moo dem ba gis ni mënatu la dem ak wàcc benn moo mënatu koo satisfaire ndax talatul waa ji mu ni ko kaay ma delloo la li nga defoon ci man da muy can nga libéré ma. loolu ñoom ñaar suñ ci dëppoo ni can gi kese la koy jox baax na. su neexee waa ji mu ni ko da nga may jox lu ëpp can su ko neexee mu ni ko da nga jox ma lu gën a yées can. mais xulu tamit su amee ba ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ndaw si remboursé loolu tamit sëy ba boo ko soxlaa da ngay joxewaat can. da ngay joxewaat can bu fekkente ni ñaar yi rek lañu may ci xulu boo xam surtout dafa tase tribunal bu fekkee alqaadi alshar'i moo ko tas ci tribunal la dem ñu tas ko bu fekkee qaadi bi ci sharia moo tas ni ngeen ay wala waaji moo giñoon def al ila ni ndaw si dootuma jot ak yow ñaar yii rek ci xulu la ñuy may waa ji delloowaat jëlaat soxnaam te du takkaat. mooy juge bi dafa gis ni waa ji ci ay jafe-jafe la nekkoon mënatu la yor ndaw si mu tas sëy bi ndax jafe-jafe yi far waa ji ak xéwal gu rëy ñëwal ko fi mu jaay fi terrain ay millions wala mu doon na fi ci ñu leen doon miraas papaam génn na mu am fi ay millions kooku day jëlaat soxnaam te du joxewaat can. sew la bu fekkee tamit dafa waatoon ni jotuma jot ak yow mooy al ila fii ak ñeenti weer ci diggante bi mu dellu fi ginnaaw ndaw si déggawaat ci waaju te du joxewaat can. boobu ndax leer na wala déet waaye bu fekkente ne xul moo am ndaw lam def ci moom xul nag gaa yi nee na la talqatun la rajaata fiha am passé la moo xam ni amul pay li mooy soo bëggee joxaat can. léegi nag bu fekkente ni ndaw si bi muy def xul moog waa ji fasewul na ko fi ñaari yoon far mu def fi xulu bu fekkente ni bi muy def xulu bi dafa jëfandikoo baatu talaq te bu neexee moom mu jëfandikoo ko bu ko neexee xaadi bi tam jëfandikoo bu nekkee dafa jëfandikoo baatu passé kon dañ ko ci passé dootu mën a jëlaat ndaw si lu dul baax de change parce que am na ñaari fas yu ko jiitu woon ak bii waaye bu fekkee fas la tudd wala firaq nga xam ne juge bi moo leen séparé forcément la du lu neex waa ji bu boobaa dafay mel ni dara mos fa am bu takkaatee day mel ni sëy bu bees dootu ñu compter parce que yu jiitu yi parce que yu jëkk yi kenn dootu ko compter ndax fas moo am comme sëy boo xam ni can nga dafa yàqu woon wala la nga ko takkoon baaxul arkaan yi dajewu ci woon bu mu ko tasee day mel ni dara mosu am day maanaam
yëf yi jeex na waaye bi ma joxee monsieur Tom mooy alxuraan la ko wax. xam nga problème bu amee ci moom nga doon wax léegi yàlla dafa wa xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiq illaahu baynahuma. problème sëy nit ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir bu mu sëy dañ ciy dem ak seen sago léeg-léeg nga gis sax ku fase soxnaam di ko nëbb. te alxuraan dafa waxoon ni famille nañu jóg defar fab'asuu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. gis nga ñaari xakam yooyu du n'importe qui ngay jël léeg-léeg nga yebal nit pour mu defar say sëy mu dem tas sab sëy. moo tax alxuraan li mu wax nañ ko bàyyi xel xakam la wax mooy ku sa rek ku xereñ kii nag du alqaadi mën na nekk ku ne ñoom ñaar bu leen defar taxee jóg parce que ñoom ñaar ñoom sëyuñu sëyaale wu seen yoon nekku ci defar rek mu leen war a tax a jóg. moo tax Seydina Omar ba mu yónnee ñaari nit ña ñu dem defarab sëy defaruwul da leen a duma nii leen yàlla nee na in yurida islaahan yuwaffiq illaahu baynahum. yàlla nee na bu ngeen bëggoon a defar yéen ñaar kon ñëwoon noo am. beneen bi mooy yow mi nga xam ni dangaa yor soxna te xamoo attey fase bu ni nii rek nga ni fase naa la. boo amee jafe-jafe dellu ci imam nga xam sa koñ ba wala ustaas ba wala mag ma nga waxtaan ceeg moom ci sa jafe-jafe yi nga am sa wàllu soxna dina la jox ay solution. fase mën naa bañ a am nga jot sa soxna say continuer waaye nag boo jëlee rek daal di fase man ngaa dugal sa bopp foo xam ni wax dëgg yàlla ustaas bu ne di ko wëri pour mu utal la solution fekk tubaarkàlla yaa dugal sa bopp. kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. macha allah ustaas ñu koy jaajëfal si ni mu exposé thème bi am na solo mooy lu ñu xaaroon si moom comme ñi nga xam ni ñoo ko jiitu woon ñu dégg si ñoom ku si nekk ni mu ñëwee mu wuutee ak sa morom ni mu ñëwee juriste Alsaan ngeen dégg sànq mu waxee côté académique docteur waxee côté aléatoire ngeen dégg oustaz moom mu ñëw dëggantaan si côté religieux bi wax ñu lan mooy fase ci l'islam bu tàbbiwul bu ñuy fayali bu ñu mën a defaraat nan lañ koy def bu ñu waxee phénomène daanaka dañuy koy dégg ne lu aw xewit la aw xewit maanaam dafa mel ni sax dañ koy fowe waaw dafa mel ni lu ñuy fowe la lu ñu jëlul au sérieux wala jëlee professeur Jibi Jaxate mu ngi wax ci njëlbeen ba ñàkk kilifteef mooy njëlbeenu cause fase ñàkk kilifteef te kilifa bu ñu ko waxee mooy ku lay wax defal ci jamono yi mu la neexule bi nga bëggul def waaye bu fekkee dafa dëgg mën na des te jamono yi loolu la ñu seet mooy léeg-léeg ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy boole njëkk ñuy ànd dinañu dugg fu ne dinañu gis fu ne kilifa fu ne dina def waaye fa lay yem boo mayul sax man la woo pour nga seede ne damay wàcc ndaw si nga ne duma fekke loolu daal di écarté wu te da nga ko waroon fekk sax pour laaye biir leen pour remonter waat seen moral pour renvoyer waat comme professeur Alsaan ni mu waxee da ngay jàng sax da ngay dégg sax mu mel ni bu fekkente ne tribunal la ñoom ñooy gën a yéexal bi ñaar boo xoolee ci deuxième point mu ngi wax mën na dem ba 4 ans 1 an débat 2 ans pour solution ci diggante bi mën a am donte ne l'islam joxe na 3 mois idda ak yi nga xamante ne nii moo stop saa si mu daalalee xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha nga xam ne léeg-léeg dañ koy am problème dañ naan yaa bàyyi woon yaa woon bàyyi bi rek noonu nga demaat rek problème boobu te fekk na bàyyi bi des fois du mën a wax
dafa mel ni man dafa tàng xol dafa gaaw a far lay faral doomam parce que man lay tee mën na ma kaa si kër la génn woon mu nekk problème léeg-léeg problème kilifa bi dafay nekk si âge bi yaa fi mag yaay kilifa te da nga war a xam sa bopp même bu fekkee yaa fi mag am na keneen koo xam ne moo la tax def mu jaamala waxtaan tout ça trouver solution nga bàyyee ko mbir moom mooy xakaman bi oustaz dono muy lu am solo conséquences yi dëggantaan xëy na dañuy jox solo ko mu léegi ñu si mais oustaz mu ngi wax ne léeg-léeg da ngay fase ndaw si fasewaale sa ay doom kay moo gën a bari ndaxte conséquences yi si xale yi la que si ndaw si surtout nag si xale yu jigéen yi boo nekkee si yenn bërëb yi comme yu mel ni ay école ak yu mel noonu da ngay gis ne parce que conséquences yi muy def si xale yu jigéen yi maara day taal bu dee góor ñi en général dinañ ko yéex a sentir parce que dañuy ñëw fubali nañ dem leen seen i moroom takkaay dinañ ñu ngi léeg-léeg sax liberté boobu daf leen di neex mais bu dee jigéen ki moo si gën a perte man mel na si jigéen ki kal na message ne ma dafa bëgg a changer santu baayam parce que baayam non seulement dafa wàcc yaayam mais daf leen abandonné boobu moom xàmmeewul jusqu'à présent mënu la wax ne kii mooy baayam nan lay def pour changer santu baayam te li njëkk loolu ay fee lay def yoo xam ne nga koy seetlu muy def nga koy seetlu ba nga approché ko laaj ko lu waral lii lu tax nangam mu jooy ba wax la li tax te loolu benn cas la si ay milliers de cas parce que boobu ngay wax moo tax war nañu jéng jëm si bonne solution lañ koy wutal wala yenn solution lañ koy wutal tey jii ñetti couche daje na religion bi aada bi administration te ñii ñooy dëkk bi waaw ndax duñu dajee ñu waxtaan defara pacte léegi la ñu daan dégg Frère Yoff takk na waaye takk Frère Yoff masu si dégg bu kenn fase wala ku fase 2 ans doo takkaat jabar wala duñ la mayaat jëkkër bu fekkee si yow la fase bu jóge fi ñu mel noonu daf koy jaar ñu toog ñu ne nañ ko solution nañ ko signé ñun ñëpp en tout cas Yoff village traditionnel bi ñu nekk nañ ko def nii jabar balaa ñu lay mayee si gàkku daaku daan imam Pape Thierno ngay seeti mu def ak yow ay séance de travail xam lan mooy procédure nangam yéen ñaar ñëpp ngeen di dem waaw boo ko bëggee fase boo seeti waatee imam Pape Thierno loolu parce que moom jàngale la nangam waxoon na ko seen kanam yéen ñaar ñëpp waaw bu ñu defoon loolu si juróom-ñaari penc yëpp est-ce que du nekk du solution ndax Frère Yoff lii moom waroon na sax rek ñoom imam Abdou Karim président ma Alassane Ndiaye toog dégguma leen si waaye lii seen nit ci la war a doon parce que ñoom ñooy bras armé dëkk bi administration monsieur le maire bi su ma ko gis naa muy jàppal Malick mais moom lu mu waroon fekk la parce que lii tamit lu am solo la bu ko imam yi initié ñetti ñoom dañ doon tax rek amoon nag ban niveau la seen engagement toll si mbir mi waaye war nañ si tax rek pour ñu am ay solution yu concrète yu ñuy teg mu nekk début wala njëlbéen solution boo xamante ne nii si lay jëm si wàllum divorce parce que bu ñu dajee rek waxtaane ko yëpp xam ko ñu dem mën na gën a yokk il faut que ñuy agir léeg-léeg ñuy proposer ay mbir wàccee ko ba si suuf sur le terrain ñu ne nañu def nangam léegi nañu essayer nangam jàkk bu ne balaa ñu fay takk nañu essayer nangam mais bu yemee rek si réseaux sociaux yi jigéen ñi fi ñuy jëlee seen exemple mooy si théâtre bi professeur Djibi Kate mu ngi koy wax léegi dañuy faab kenn ku jigéen boo xamante ne nii moom làmmañ bi macha allah lu mu wax gars yi jël ko challenge ko TikTok ko léegi ñu commencé di roy kooku di defee noonu mooy man jàpp naa sama idée en tout cas bu ma tee 3 mois damay sëy loolu mooy phénomène bi am donc loolu da nga koy sentir ne xale yi amatuñu référence yàlla mu may leen tawfiq
yàlla yokk xam-xam bi defal ñu dégg ak topp dañuy wëyal programme bi fi si topp mooy soxna Kumba moom dinañ ko may juróomi minute incha allah mu man rek si kàttanu borom bi mu ñëw moom si beneen wàll surtout si nga xamante ne ni moom bàjjenu gox la bàjjenu gox wax nañu sànq professeur Djibi Diakhaté moom mooy seen coordinateur si ville de Dakar bi yëpp mu ngi ni toog di liggéey ak ñoom si liggéey bu am solo alal tamit soxna Kumba mu ñëw si beneen côté boo xamante ne nii mu ngi koy dund si société bi mu ñëwoon si côté boobu juróomi minute bismillah. maa ngi tudd madame Ndi ñu gën maa xam ci Kumba Dieng ma nekk présidente bàjjenu gox district ouest ak fii commune Yoff di remercier aussi bàjjenu gox yi nga xamante ne ànd nañ ñëw ñenn ñaa ngi ci yoon yi ku ne xam ne ni dimanche ak suba si dafa xaw a xat tey ñun ñu amoon dese suñu biir kër muy Babacar Mbaye moom mu wàññeeku ñuy ñaan ñu ñaanal ko bisu le 28 bii nag man moom dafa nekk bis spécial ci man parce que sama sang ba Serigne Saliou ci la làq woon ñuy ñaan rek ngeen ñaanal ko ci barke bis bi ci barkeem tamit lii ñu fi dox yal na ko yàlla mottali ci barke Serigne Saliou bay liñ ci yéene ñu am ko bu ñu ñëwee nag ci liñ fi fekk suñu ay kilifa sax la ñuy wax ndax amul kenn kuñ ci yamaran ak rat ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal panel bi ku mel ni professeur Djibi Diakhaté defe naa ni bu toogee bàjjenu gox ñuy discuter dañoo indi diine ak jamono Imam Ndiaye waxatuñ ko juriste Alassane aussi même chose ñoom seen ay ndonga rek lañu dañuy dugg nag ci population bi ndax bu ñu nee bàjjenu gox li ko indi woon mooy rôle bàjjen ci biir kër kilifa bu nekk amoon nga sa jigéen ci sa kër mu amoon rôle ak responsabilité bu mu la yorale woon sa njaboot bi ñuy indi bàjjenu gox loolu lañ ko indee woon muy nekkoon ci lutter contre les décès maternels ndax dañoo gisoon ni jigéen ñi doon mucc ak di wan lor di ci ñàkk seen bakken dafa bari ak seen i tout tànk président Abdoulaye Wade initié woon ko indi ko bu ñu dikkee tamit nag boo nga xamante ni dugg nañ ci wàllu néegu sëy dugg ci problème yi nga xam ne moo am ci famille yi divorce doon ci loo xam ne ñun suñu problème la woon en tant que femme ñu nekk bàjjen di ci kase ak ay xale mais divorce boobu yamul ci gone yi kase dem na ci mag ñi mais liñ ci njëkk a seetlu ci cause yi mooy manque de communication waxtaan amatul ci way dencante yi xaw ma dañu amul jot pour toog di waxtaan ak seeni soxna wala soxna yi amuñu jot pour waxtaan ak seeni borom kër parce que dëkk bi metti na d'accord dëkk bi metti na ku ci xëy da ngay wuti foo aw jigéen ñi bàyyatuñoo góor ñi kër yi waaye góor ñi tamit jigéen ñi seetaanatuñ leen ci yor njaboot yi communication boobu mooy tey ilimaan dafay xëy am 1000 francs lu tax ci guddi gi neewul ku mbañee man kat 1000 francs la am au lieu de 7000 lu dépense mais day xëy jël 1000 francs yi teg ko fenn ci kër gi dem yoon manque de communication la parce que ki xamul li nga man xamul li nga am du la muñal mukk te du xam tamit fan nga yóbbu li nga am tam defe ni yow am nga loo ko mën a satisfaire wala am nga loo ko jox pour dépense këram quotidienne ba mu mat léegi mu yor ay doom yu war a jàng xale yi dañuy xëy bu leen seen yaay joxul ndékki amatul ci kër yi professeur añ képp la ñuy taal reer amatul amul ku ciy génn ci koñ bi te gisoo kuy jaay wala neex soow da ngay xëy xale bu ne nga jox ko ñaar fukk pour moom buy jàngi bu demee jënd ci neex soow pour mun ko ndékkee te moom lay téye ba añ jot parce que xale yi léegi cours continuer la ñuy def ban heure la ñuy wàcc cause de divorce yi manque communication boobu loolu bokk na ci beneen biñ ci seetlu ci wàllu santé bi parce que bi ñu jógee ci journée réflexion bi waxtaan nañ ci ak imam yi mais bi ñu delloo ci population bi dañuy dem ci calebasse yi dem ci avec yi muy jigéen ñi nga xam ne am nañ dem toog ak ñoom li ñu manqué nag mooy peut-être def ay niche ci góor ñi parce que bariwul góor ñu ci gis mais am nañu ñu ci gis ci à travers suñuy téléphone bi ñu statuer flyers bi nga xam ne defaroon nañu mais jigéen ñi li ñu réclamer mooy divorce yu bari am na ci manque de cessation ci séq ak seen borom kër ci néegu sëy dinañ ñu baal nag ci yenn kàddu yi wax ji bu fekkente ni dañ koo yërëm waxuñu li nga xam ne loolu lañ jëlee ci askan wi kon solution du ci am ndax bu fekkee da ngay nekk ak sa borom kër ngeen seq néegu sëy bu doon lekk ak naan rek la am na suñu kër bu doon sol yëre rek la am na suñu kër waaye dañ noo boole ak suñu ay borom kër ñu war a seq àdduna pour mën a jur ay njaboot muy nekk di lëkkaloo ci biir néegu sëy loolu nag bu ci bànnee xamul cause de divorce la ci ñaar ñëpp parce que ku jigéen ki nga xamante ni sëriñam bu koy soxla fekk na ko sonn na yërmande amul ci diggante boobu noonu moom lan la am bu guddi jotee jëkkër jabaram xëy na yanu paanam jaay ji ñëw togg añ su 3 heures mu compte dellu géej
jëndaat jënam glacière yanu jaay cité bu dikkee reer amul dañuy jënd ji lu ñu reer bu ñëwee dina defar kër gi bàcc yëre xale yi def li mu war a def toppatoo ñuy jàng mais balaa muy tëdd fekk na elle est épuisée sonn na yow mi nekk ak moom boo dul am bëtu yërmande boobu ci moom ba jàppale ko ci dara su guddi jotee boo ko tegee loxo mun la tegee boo ko defee def la refuser néegu sëy boobu te fekk na jafe-jafe moo fa am kon manque de communication loolu nag dañ koy faj muy dalit ku góor ki ci ñaar ñëpp soxla am bëgg-bëgg parce que ñun dañ naan néegu sëy ci li ñu santé jàngal waruñoo toog ba tëdd jot rek kenn ku ci nekk soxla moroomam ni ko bismillah defarul maa ngi di déedéet dañ koy préparer psychologiquement ci matin ba guddi jot ba ñu cee egg kenn ku ci nekk am cofeel ci sa morom ba nga xamante ni lii nga war a def kat di nga ci am plaisir bi nga ci soxlaa mais bu loolu yëpp amee te plaisir bi amul mais santé def ci am solution bi ci am mooy dañ naan ñun ci bàjjen gox bu ñuy sensibiliser dañuy wax ni mun na nekk maladie sexuellement transmissible les IST mooy feebaru néegu sëy yoo xam ne dañ koy wàllante ci néegu sëy te cet rek bu ëpp di ko jox jigéen léegi nag loolu bu fekkee waxtaan amul ci diggante ñaari way dencante yooyu cause de divorce mën na caa juddoo parce que sëriñ bii denc soxna si te heure bu ko soxlaa amul ci li ko satisfaire mais bu boobaa danaan ci lan laa koy doyeeti mun na ko bàyyi te fekk na lii ñu leen booleel li ci indi problème bi mooy lu tuuti la bu gisoon bàjjen amee si wala mu gis bàjjen lay ñaar wala benn bàjjen mun na ko may lu ko saafara ci kër gi wala mu jàpp ci loxo mu yóbbu ko ci sage-femme bi nga xam ne moo ko gën a jege mu jox ko lu ko saafara parce que dañ koy faj dina dal góor ba nga xamante ni dafay am lu ñuy wax éjaculation précoce neexul benn jigéen bu nekk ci néegu sëy mais dina dal jigéen ba nga xamante ni da ngay dégg jigéen bu li na man de sama néegu sëy musuma si daanu kon kooku satisfaire sax ki nga xamante ni moom la bokkal néegu sëy bi te nekk ay way dencante seqoon rapport sexuel boobu kon loolu dañ koy traité lu ñuy faj la muy wér kon defe nañ ni loolu bi ñu ci jógee ak léegi ñu am ci ay solution ginnaaw réflexion bi mais liñ ci amaat ci ay feedback yu ñu delloo si ci solution yoo xam ne defar nañ ko ci ay néegu sëy xamuñu sax nu mu toll moom laa leen doon wax démb ma am ci sax kenn koo xam ne bokkuñoo moom diine bi mu gisee flyers bi daf ni ma nii ko imaam yi defee su ko prêtre yi defee woon noonu kon sëy yi dinañ arrêté ñuy divorce. 2 minutes. merci beaucoup. bi ci topp belle famille yi goro yi ak kilifa yi ñi fi jaar wax nañ ci nañu dellu ca la ñu nekkoon muy suñu aada ak suñu cosaan ndax defe naa ni ñaari way dencante bu ñu doon nekk ci kër di jotee wala ñuy am déngi goro bi dina toog wax ak ku jigéen ki mais ku góor ki dina woo doom ji góor ji wax ak moom xale yi dañ leen bàyyi ak seen bopp. ay xale lañ dañuy sëy nga gis ku takk sëy tey ñetti fan mu génn ci sëy ba nga wax ko lan moo tax mu ne la parce que ki mu nekkal dafay jël ci wàllu cinéma boobu ñu koy wax ne dañuy jël addiction muy drogue boo xam ne nekk na ci dëkk bi tax xale yi ñu ngi koy jëfandikoo parce que defe nañ ni buñ ko jëlee mooy yokk seen ngóora ba tax na li ñu bëgg ci seen néegu sëy loolu moo leen ko may te du satisfaire ku jigéen ki loolu tamit bokk na ci cause de divorce yi ñu xoolaat njaboot bi ci kër yi beneen bi ci topp mystique bi bari na ci lool te mu ngi Yoff waaw am na ñu fi dikk te dëkku ñu fi nekk ay njibarkat man damay am wujju ma dem ci njibarkat boobu mu mën a séq ak man rapport sexuel jël ci man yu bi jox ma ko ma jox ko sama jëkkër pour mu lekk ko pour topp ma fase ki ci des bu ñu demee nag ba tollu foofu kon feebar am na feebar bu mag a mag la mystique bi toll na foo xam ne tamit dem njabar nit takk ko ndax da nga ko doon bëgg wala kii ni ñu toog ci kambish kii de dinaa ko takk kii ni doo ko takk kii moo koy takk ñu dem jibarante ba ki nga xamante ni peut-être moom la ci xalima bañ ko defal takk ko mais bu jibar ba dañee sëy ba tas te gis nañ ko am na fi te lu ñu dund la fekk ñu ko dund léegi nag loolu solution bi ñun liñ ci proposé lenn la muy jataay yu mel nii jataay bu mel nii góor ñi nekk fi fekke ko te kenn ku ci nekk boo fu jógee nga nekk relais communautaire dem partage ko ak kuréel ga ngay àndal imaam yi bañ ci taay bu ñuy takk sëy yi ñi ñuy mayee ñaari way dencante yi ñëw toog ci jumaa ji fekke li nga xamante ne loolu da leen l'islam sant ak seen diine ñu mën ci ànd ëllëg ba la ñoo dugg ci divorce ñoom dinañ xoolaat li mu doon mais nañ ci def tamit ay dialogue communautaire yoo xam ne dañuy tàllal suñu loxo imaam yi ñu wàcc ko ci base bi dem ci quartier yi parce que li ñuy dialogue mooy lu am problème la suñu dikkee problème bii am na population bi ñoo ñu koy wax mais yan solution lañ ciy trouvé ñoom ñoo ñu joxaat solution yi ñu àndaat ci gëm naa ne bu ñu defee ay causerie def ay dialogue communautaire def waxtaan yu mel nii wàcc ko ci base bi bàjjeni moom ñu ngi ci terrain bi incha allah bi ñuy ngeen di ñëw ci ngeen ñu fekk bi ñu dikkee ci réflexion ba jóge ci dañoo continuer moo tax ñu amaat yeneen feedback yi nga xamante ne loolu la ñu population bi dénk léegi nag loolu la ñu amoon ci loo xamante ni solution la bu ñu doon joxe di ci des ñuy xool rek ni
dañuy wax ni bis bu nekk ñetti téeméeri sëy ak ñeent fukk ak juróom dina tas bis par bis bu nekk kon at bi ñaati sëy te loolu mooy yi nga xam ne dañ koo déclaré ñu xam ni sëy la yu ñu déclaré ni divorce am na ci lenn nag dinaa ko laajaat imam parce que man bu ma dégloo jataay bi yëpp ba mu yegg dégg naa ci nu ñuy fase jigéen ak jigéen nan la ko l'islam may ci passé ak kañ lay donn ak kañ la nga xamante ni lu dul donn bu jëkkër ji wàññee ko wala bu fekkee dañ koy delloowaat can mais damay wax ni est-ce que tey jigéen bi nga xam ne delloo na juróomi dërëmam parce que am na ñu ko laaj loo ki nga xam ne dañuy juróom lay jël dem delloo ko jëkkër ji ci summeeku bi nga doon wax sànq ci dégg bu ci est-ce que bu delloo jëkkër jooju juróomi dërëm yooyu noonu su fekkente ni nangul na ko est-ce que loolu tamit passé boobu dog na parce que gis nañ xale yi di ko def léegi ñaan baat bi aussi ci jigéen ñi bëri na parce que manque de compréhension la ak tamit entourage bu leen encadré wul ndax sa doom bu fekkee dafa dugg ci néegu sëy ñu dajale leen ci jàkka ja wax leen bàjjeni war a mën a waxanteeg ñoom jigéen warul ñaan baat liñ ci doon doole leen na rek la ci seede yu ñuy joxe xale yi ñu ngi sonn ci sëy yi di bañ jigéen ñi ñoo yor seen bopp góor ñi retraité nañ ci sëy ndax géej lañu am comme ressource boobu ñu am ku ne xam na ni métti na amatul dara mais nañu jiima wuti ji lu ñu am leneen parce que benn liggéey rek nekkul ci kër boo xëyee fii 4 heures du matin muy talib tongoor muy bu daagu daan muy laay jigéen ñi kase ngay daje sonn nañ ba seen bakken di lang ñoo yor seeni doom ñooy yokk seeni dépense ñooy sax yóbbu seeni doom ñu jàngi boo demee tey ci rencontre parents délégués Jibril professeur nga doo ko fekk benn góor bu indi doomam kon góor ñi nañu yërëmaat jigéen ñi épaulé leen te jàppale leen loolu rek lañu amoon lu ñu si doon yokku di jégalu bu fekkee wax nañ si kàddu boo xamante ni waruñu ko wax ci suñuy kanami kilifa di wax ni solution bi ñu indi aussi am nañ sérité bu bàjjee ni indaale mais ñemewuñ ko woon indi fii mais sérité boobu bu ngeen ñu rencontré dinañ ci ñëw Jibril soo ma mayee tuuti rek parce que ci mag ñi daf ci am jigéen ñu mag ñoo xamante ni kasuñu de mais lañu def kas lañ ko mën a tuddee suñu papa yi ngeen baal ma mag ñi am nañ ay néegu bopp d'accord nañu mais jigéen toll na foo xamante ni mënatul génn néegam dem di fekk ji borom këram ci biir néegam sëkkatuñoo seeni borom kër dara ndax goro yi ci kër gi sët yi ci kër gi njaboot yi ci kër gi ñun ñu jàpp ne borom kër ñaari way dencante dañoo war a bokk benn néeg ci fanaan parce que bari na lu mu yàq aussi ci tout tànk yi ndaxte man mi am 60 ans am sama goro am sama doom bu jigéen bu nekk ci kër gi sama jëkkër benn néegam ma war ko fa fekk di ko sacrifier defuma ko bari na prostate bu mu indi aussi ci suñu papa yi ndax ñàkk fekk néegu sëy boobu nga xamante ni li ci war ci ñaari way dencante amul xaju fii wax dëgg yàlla mais bu ñu amaatee yeneen i waxtaan dinañ ci gën a xóotal incha allah rabbi jërëjëf soxna am na solo xam nañ ne préparé woon nga lu ëpp loolu wax dëgg yàlla parce que doon nga yittee thème bi bu baax a baax si première journée de réflexion fi yaa ngi fi woon wax fi lu am solo waaye temps bi moo ñu xoj ñu ngi libéré docteur Djibi dafa am beneen programme bu si bu mu war a defaat donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax docteur Djibi Diakhaté am na solo donc dañuy jàll rek incha allah si soxna Ndiak Diène moom ñu may ko 3 minutes rek ce temps bi moo ñu xoj su defee nu mu toogee moom mu jigee micro bi wala micro bi dem si moom soxna Ndiak andi moom mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di baalu àq ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci imam Tahir Ndir mu wasaare na ko ci kullu ku fi ne may jéggalu si kàddu yi ma war a yëkkati sama kanamu kilifa yi lu tiis la nag lu ma bett it mais lu mënul ñàkk may ñëw di nuyu bàjjen Kumba Jeng di rafetlu jataay bi macha allah di ñëw rek di wax tuuti rek si affaire sëyu xale yi ndax sëyu xale yi li ngeen wax nii rek moo ci ne kas yi bari na merloo yi bari na mais lépp wax dëgg yàlla man su ma xoolee ba xool dama ne loxo kilifa yi ñun si lañu bokk ndaxte tey bii da ngay gis ku jóge fa la ñëw di seet sama doom doo xam ndax bëgg na doo xam ndax bëgguloo nga woo ko naka tey sama kër bëgguma fi caaxaan nga forcé leen maye loolu dina am lu mu liggéey si biir société bi ba tax na maslaa la moom bu fekkente ne jabar taxu ko jóg ñu liggéey ka mu dal bu loolu weesoo
xale yi ñu bari seet sëyetuñu dañuy yiir rek yiir boobu nag lu ñu dara bàyyi xel la beneen bi ñun parents yi jàppale ko suñuy doom ndax sëy dañu ne bu si waajur yi xamee dara sëy ba du def ba tax na foofu war nañu si bàyyi xel di bañ a déglu suñuy doom di leen gën di encouragé loolu daal xam naa ne moom xalaat naa ko si te lu ci am solo la bu loolu weesoo xale yi tey dañuy fase bu ñu fasee ba pare des dinaa duñ topp waat te loolu amul jaaduwul ndax baatu fase bi ñuy fore moom la xale yi war a bàyyi waaw boo defee nii fase naa la boo defee na la te loolu yëpp am na lu sharia wax donc loolu te lu jënd yéeg la si xale yi ba tax na daal man daal bu dee gàtt daal loolu daal laay ko wax ndax ñu bëri duñu génn duñu wacc di lekkaat ba tax na daal bu ñu mënee gën a waxtaan ak suñu doom yi dina am solo parents yi nag ñu leen di éraboodu rek léegi dafa ne kenn ñaanu yàlla maye sa doom ni suba mu tas kenn ñaanu yàlla waaye sa xale yi moom ñu nekk ni kenn juratul sa doom ba tax na daal nañu gunge xale yi accompagner leen mu ngi si wàllu yaay yi mu ngi si gore yi lii Badiane Coumba wax ne sacrifice am na fi dangay gis ku bëgg a doomam sëy moom nga nekk yow tey bu ma ko dee waane loolu du am mu jaral la lu ne ba tax na loolu yëpp lu jënd ay bita la may déggalu nag si cadre yi wax ci mbooloo mi gis na ma lool mais nag mënoo ñàkk mënul. merci beaucoup jërëjëf ñu ngi lay jaaraat baax ak xool naa ma ñu wax am na solo lool wax dëgg yàlla incha allah dañuy dem si njëkk ñu jox intervenant yi dañuy jox imam Pape Diop di imam Ngor ñu may ko moom tamit 8 minutes incha allah bu fekkee mën na jéggi si ayca. imam am nga 8 minutes incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم اخوة الكرام لي شرف عظيم ان احضر في اجتماعكم هذا الذي موضوعه يدور حول الطلاق في وطننا السنغالي وما يتعلق به ولا أزال أشكر إخوة الأئمة في قرية يوف التقليدي وأسأل الله لهم النجاح بداية ونهاية والسلام عليكم ورحمة الله. di wax ne mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñu ngi am kontaante mbégte teew ci ndaje bii ñi nga xam ne sujet bi thème bi moo di fase ak li ak ci fase ñi ko organisé moo di sunu mbokku imma yi yu Yoof traditionnel di wax ne masul dañ te du dañ incha allah ashkuru ixwati al aimma di leen sant di ñaan yàlla def ba nga xam ne li nu bëgg ci ndaje mi mu may na ko muy xamal nu li nga xamante ne mooy sëy ak li aju ci sëy ndax ñu mën koo doxal ci suñu biir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah am na solo imam maa ngi doon ci sax